Bonjour ou bonsoir, ça dépend du moment dont vous nous suiviez. Bienvenue dans votre émission Sous 24. Sous 24, une nouvelle émission sur Ndam TV, bien sûr, la télévision de la victoire. Aujourd'hui, comme à l'accoutumée, on est à Rufisque, bien plus précisément à Ndépé, pour parler de quoi? Pour parler d'une substance, une substance qui est rare, mais une substance précieuse, mais aussi dangereuse. Comme ni ñu ko déggee mbokk yi ci ni ma waxee ci kàllamay nasaraan ñu am tey benn gan boo xam ne macha allah li ma wax léegi nii amaana am na ci li nga xam ne tey jii moo di expérience xam boo xam ne tey jànge woon na ko ba dikk nekk doomu Tëngéej tey ñoo ko waxtaanee tey li nga xam ne moo di pétrole mais enjeu bi nga xam ne pétrole am na ko ci enjeu économique mais aussi danger bi nga xam ne pétrole am na ko par rapport ak fi ñu koy exploité ci loolu noonu ñu dajal ki nga xam ne tey jii moo di Mamadou Lamine Diagouraga koo xam ne kenn doon ko présenté ici à Rufisque nekk benn kilifa boo xam ne macha allah ci domaine ba muy yëngatu ñëpp xam nañ ko ràññee ko Mamadou Lamine maa ngi laa ziar di la jox sa wàccuwaay di la bàyyi nga présenté ak suñu téléspectateur Ndam TV. Salaamaaleykum, bonsoir à tous, bonsoir Snoobi. Très souvent les gens m'appellent Mamadou Lamine mais c'est Boubou Lamine Diagouraga. Okay. Ou bien nga ne Pape Bouba parce que c'est le nom qui est plus connu ici au niveau de Rufisque. Okay. Di nuyu auditeurs yeeg téléspectateurs yëpp. di leen dalal jàmm. di leen féliciter aussi par rapport ak l'excellent travail que vous menez dans le département. À chaque fois vous êtes dans des sujets ou bien importants concernant l'environnement, la santé, les hydrocarbures et tout. Et c'est ça le rôle d'un journaliste, c'est de faire des investigations, c'est d'aborder des sujets qui intéressent la population et aussi des sujets qui sont éducatifs. Donc sur ce je vous félicite vraiment. tey jii ñu gis ne Sénégal jamono yi ñu weesu yëpp ñoo ngi wax li nga xam ne tey jii moo di pétrole ak gaz chaque instant ñu ne pétrole feeñ na wala gaz feeñ na ci ban anam lañu mën a xamee ne pétrole feeñ na ci biir ci ab bërëb. Merci ci question bi avant tout permettez-moi de féliciter l'État du Sénégal pour son entrée dans le gaz exporting country forum bi nga xamante ni c'est l'équivalent de l'OPEP concernant les pays exportateurs de gaz. Je crois que l'événement s'est déroulé avant-hier donc ñu leen di féliciter bu baax a baax l'État du Sénégal ak équipe bi nga xamante ni ñoom ñoo porté woon projet bi. Donc par rapport au pétrole et au gaz bi nga xamante ni am na Sénégal je crois que bu ñu ñëw di def historique mun nañ ne Sénégal yàgg nañ fi gis pétrole. Juste après l'indépendance gis nañ fi pétrole boo xamante ni tey peut-être c'était pas très conséquent bëriwul. Après aussi gisaat nañ fi pétrole fi nga xamante ni mooy fi ñu naan Domflor dans le sud du pays vers entre la Casamance et la Guinée. Donc foofu aussi il y a une quantité très importante de pétrole mais mu nekk pétrole boo xamante ni c'est lourd donc mënuñu ko exploiter. Après très récemment on a eu des découvertes pétrolières yoo xamante ni et gazières aussi il faut le dire parce que le Sénégal est un pays plus gaz que pétrole. Donc ñu am ko au niveau de Sangomar am ko aussi au niveau de GTA mu nekk benn champ boo xamante ne c'est à cheval entre le Sénégal et la Mauritanie am ko aussi fi nga xamante ne ni toujours du gaz mu nekk fi nga xamante ne moom la ñuy wax Teranga Yaakaar Teranga mu nekk ñaari gisement yoo xamante ne ni dafa nekk benn projet. Donc pour wax historique bi nga xamante ne moom nga wax pour ñu ñëw si nan nañu xamee pétrole très souvent pétrole fépp fu ñu ko fekk rek dafa fekk ne foofu mus na am ndox te boo xoolee adduna bi dañuy scientifique yi borom xam yi dañuy wax ne le monde était un océan maanaam dafa nekkoon benn diggu ndox boo xamante moo ci nekk. Après nag lu ñuy gën a dem gis nañ ndox mi dafay gën a bouger di gën a wàññeeku ba nit ñi di ci mën a dëkk. Je crois que phénomène boo xamante ni dafay tourner. Donc tey jàpp nañ ne fépp foo xamante ne ni rek mës na am ndox. tey mën nañ njortu ne mën nañ fa fekk li nga xamante ne moo di pétrole. te nag li ñuy trouver nag jamono ji pétrole dafa bëri ci li nga xamante ni moo di géej gi parce que lu waral loolu parce que maanaam
xarale yi dafa gën a xarañ. parce que ci xarale yu yees yi. waa que yu yees yi. parce que y a ce qu'on appelle les sondes sismiques 3D. dina la permettre nga def ay exploration yoo xamante ne nii lim lay jox ci ay résultats dina nekk ay résultats yoo xamante ni tey dina favorable. ci exploration yi boobu nga ñëw si laay dikk tey jii est-ce que mën nga ñu dikkal ci état des lieux yu projet wu li nga xam ne tey jii moo di pétrole ak gaz bi. Effectivement bon Sénégal projet yi nga xamante ni nekk na fi y a le projet bi nga xamante ni très bientôt moom mooy voir le jour muy la bi ñu naan Grande Tortue Ahmeyim ñu gën ko xam sous le nom de GTA. GTA est un projet gazier qui se trouve à cheval entre le Sénégal et la Mauritanie et que gaz bi nga xamante ni tey moo fa nekk ñu ngi ko xalaat commencer utiliser deuxième semestre 2023 c'est-à-dire à partir du mois de juin jëm ba décembre. Donc lépp li nga xamante ni moo du matériel que muy brise lame yi matériel bi nga xamante ni moo fi war a nekk lépp pour exploiter pétrole bi je crois que dem na mu ngi sur place yenn bâtiment yi mag yi rek nañuy xaar muy FLNG FPSO genre yooyu noonu moom nañuy xaar pour mën a démarrer li nga xamante ne tey moom moo di travaux yi. pour wax ne nag aussi projet boobu dafa nekk projet boo xamante ne tey Sénégal da koy utiliser ci lu ci bëri ci li nga xamante ne mooy GNL c'est-à-dire gaz naturel liquéfié. te GNL Sénégal li mu koy utiliser pour le moment bëriwul. dëkku Europe yi ñoom ñoo koy utiliser donc mun nañ jàpp ne projet boobu li ci ëpp. dafa nekk gaz boo xamante ne dañ koy exporter bitim réew. mais aussi am na ci benn pàcc boo xamante ne nii dafay ñëw te très récemment sax gis nañ ne le réseau gazier sénégalais lancé nañ appel d'offre pour ay sociétés yi nga xamante ni ñoo nekk Sénégal pour ñu mën a soumettre seen offre par rapport ak benn réseau gazier boo xamante ni on est en train de le mettre sur place. boo xam ne dafay jógee fi nga xamante ni mooy GTA dem fi nga xamante ne moom moo di Saint-Louis parce que foofu am na benn centrale électrique bu mag bu ñu fay def. L'autre projet aussi bi nga xamante ni c'est un projet pétro-gazier moom nañuy wax Sangomar. Sangomar moom moo nekk tout juste fii mu nekk ci bloc Rufisque Deep Offshore. mu nekk Sangomar. boobu aussi jàpp nañ ne d'ici 2023. jàpp 2024. production bi dina commencer. mu nekk projet boo xamante ni Sénégal continue ci bu bari. parce que foofu pétrole moo fa ëpp. pétrole bi te mu nekk pétrole boo xamante ne pétrole bu baax la. am na gaz mais gaz bi c'est pas une quantité conséquente. donc foofu aussi mu nekk projet boo xamante ni presque état d'avancement yi li ci des bëreetul. et l'autre projet bi nga xamante ni c'est en gestation teg nañ ko. muy Teranga Yaakaar. je crois que tur boobu rek boo ko déggee c'est typiquement wolof. et que dafa am lu ñuy signifier ici. parce que Teranga Yaakaar comme l'indique son nom moom nañuy def projet bi nga xamante ni tey moom si la ñuy brancher le réseau gazier sénégalais. c'est-à-dire il y a un réseau que l'État du Sénégal veut mettre en place. réseau boobu noonu dafay permettre tey toutes les centrales électriques yi nekk Sénégal yëpp dañuy branché wu su réseau boobu. de ce fait lépp li nga xamante ne ni électricité la day branché wu su réseau boobu ak lépp li nga xamante ni mooy grandes industries ak les cimenteries dañuy ñëw branché wu su réseau boobu gaz naturel lay kii. donc Sénélec dans leurs travaux ñoom nekk nañ si li nga xamante ni mooy seen conversion centrale yi à ce que ñu préparer recevoir li nga xamante ne ni mooy ay du gaz naturel pour que seen turbines yi mën a fonctionner comme tel. donc pour le moment projet yooyu ñoo fi nekk. il y a aussi d'autres exploitations qui sont en cours. te xam naa yooyu ci kanam wala ci beneen émission dinañ ci gën a suux. amaana ci loolu sax laa bëggoon ñëw muy tey jii li nga wax ni yëpp déjà lu war a am la mais balaa moo am dafa am loo xam ne tey jii moo koy jëmmal muy contrat tey jii ci lan nga ñu mën a wax ci contrat de partage bi. et contrat bi nga xam ne de production bi et aussi contrat bi nga xam ne tey jii di moo di contrat de recherche yi ñetti contrat yooyu noonu fan la ci Sénégal tollu jamono ji. effectivement je crois que loolu moo waral coow li jamono ji yëpp ñu koy wax
mais yooyu yëpp dañ leen jël tënk leen ci benn contrat muy contrat de recherche de partage et de production mu nekk contrat boo xamante ne nii ñu ngi ko teg avec l'ITIE ñu juddu ci ay injustices yoo xamante ne dañu gis ay dëkk dund ko sauf su ma juumul ku ci mel ni dëkku asiatique yi est-ce que du Indonésie ak dëkku sud américain yi ñu dund ay injustices yoo xamante ne ils ont eu leur pétrole am li nga xamante ni mooy seen hydrocarbure exploité ko def production mais gisuñu ci seen bopp c'est partant de ce constat que si la yenn dëkk ne lii waratul am fait yu mel noonu waratul am ñu ne léegi dañuy def li nga xamante ni mooy contrat de partage et de production comme son nom l'indique dafa nekk contrat boo xamante ne da ngay ñëw boo ñëwee da ngay def recherche mais fii au Sénégal boo ñëwee di def recherche yi nguur gi du ci def dërëm mais dina nekk actionnaire ci ñi nga xamante ne tey moom moo di ñi di def recherche c'est-à-dire nguur gi dafa am koo xam ne moom moo koy représenté muy Petrosen dafa nekk doomu état dafa nekk société boo xamante ne tubaab moomu ko kenn moomu ko c'est 100% une société étatique léegi yow boo ñëwee ne da ngay def recherche fii au niveau de Rufisque par exemple Petrosen état bi moom mooy Tëngéej Petrosen moom mooy ñu def exemple mooy Mam Kumba Lamba day ñëw état bi Tëngéej dana naan man awma doole boo xamante ni tey mun naa xool fii ndax am na pétrole waaw wala déet waaye kat parce que tamit li ñuy wax foofu ñu wax ko si kàllaama Kocc Barma ndax mu leer ci bopp effectivement parce que am na lu bëri lu ci am y a beaucoup d'explication am na wax ju bëri yoo xamante ne ni leeru ci donc tey ñu ñëwaat Mam Kumba Lamba danaan yow mi ñëw di seet man awma doole boo xamante ni damay dem di seet waaye dinaa la booleeg sama doom ngeen ànd léegi sama doom boobu noonu si seet bi ngeen di seet rek ànd seet bi rek moom day am 10% d'action. kon yow kon bu boobaa moom du fay. non ci liggéeyam lañ koy fay. Mam Kumba du fay dara. doomam ji tamit du indi dara 10% yooyu c'est automatique saa bu demee ànd ak waa ji seet rek am na 10% si li nga xamante ne moom la ñuy seet mu gis ñàkk risque noonu maanaam kooku day demee risque waaw mais moom du génnee xaalis mais waa ji ñëw di seet moom mooy demee ay risque parce que moom moo am 90% effectivement tey je crois que sax fii am nañ fi contrat bi nga xamante ni moo fi ëpp coow Sénégal ba tax am benn ministre bu gedd sax génn bàyyi gouvernement bi contrat boobu bi ñëwee ay nasaraan ñoo ci nekkoon mun naa ko wax Total ñoo ci nekkoon di seet mais bi ñu demee di seet gisuñu dara muy Rufisque offshore bi ñu demee di seet gisuñu dara je crois que directeur de projet boobu après dañ ko tëbal donc pour te dire te contrat boobu noonu rek c'était à hauteur de environ 50 milliards donc Total a perdu 50 milliards c'est ay recherche yoo xamante ne nii def na ko te gisul donc pour te dire tey imagine toi bu fekkente ne tey Tëngéej Mam Kumba Lamba moo jëloon 50 milliards yooyu def ko fi perte donc économie am suux na effectivement donc moo tax contrat de recherche de partage et de production noonu lay demee day dem mu jël ko mu boole ko ki nga xamante ne mooy doomam ñu def recherche bu ñu demee recherche bi doom bi automatiquement du indi dara mais day am 10% de part si pétrole boobu ñu yaakaar ne dinañ ko am ñu yaakaar ne lañ ko teg ci yaakaar nañ ko teg léegi bu ñu demee ba recherche bu ñu demee ba gis aussi ñoom waa ji maanaam doom ji dina mën a am lu toll dina mën a yéeg dem ba am lu toll 20% si li nga xamante ne mooy pétrole boobu noonu ñuy seet léegi nag après doom ji bu fekkente ne bëgg na yokk plus de 21 loolu à chaque fois day indi xaalis te léeg-léeg ñu lay wax yëpp ay apport lay doon moom du indi dara léegi après bu fekkente ne loolu am na bu ñu demee nag ba gis ba commencer produire ki nga xamante ne tey Mam Kumba Lamba mi nga xamante ne moom suufam moom ndoxam moom léppam moom dëkkam dana naan la carrément man kat sa pétrole bi dinaa ci am valeur lu mot 30 wala lu commencé 34% yéeg dina ko ci am donc tey bu fekkente ne tey Mam Kumba Lamba jël na paaram boole ak paaru doomam donc gis nañ ne dina am 50 mun na am
54%. te dara commencé gul. ok moom mi moom suufam. moom mi moom suufam. maanaam moom mi moom suufam. moom doomam. bu ñu leen boolee. dañuy am 54%. te loolu. nañ ko wax loolu dafa nekk. ci li nga xamante ne mooy bu ñu nekkee ci cost oil bi. maanaam cost oil maanaam tey xam nga contrat de partage et de production dafa am ñaar yu am solo yu ci nekk. dafa am cost oil am profit oil. cost oil maanaam tey mooy bu ñu demee ba nga xamante ne ñëw nen xam nga ki ñëwoon dafa indi alalam. investir. def ci ay milliards. léegi kooku duñ ko fay xaalis. nit ñi bu ñu yaakaar ne xaalis nañ koy fay déedéet. pétrole nañ koy fay. en nature donc. waa kay en nature nañ koy fay. day jël pétrole di fay léegi fay boobu noonu. si biir fay boobu noonu muy fay. moom la état bi di ànd ak moom am ci 54%. ok muy benn chiffre bu ma joxee rek mun na ko ëpp. mais 50 yi moom teg na moom. léegi mun na ko ëpp. mun na ëpp 54%. chaque jour pourcentage yu état mooy ëpp. effectivement moom mooy ëpp. état ak doomam. maanaam Mankuma Lamba ak Tëngéej boo leen boolee ñoom ñooy ëpp parce que contrat yi noonu nañ ko defee léegi après bu ñu fekkente ne jóge neen foofu aussi bu ñu ñëwee ba nga xamante ne fay nen ba mu jeex ba cost oil bi nga xamante ne moom la ñooy jeex dafa am li ñu naan profit oil foofu nag la nguur yi di amee xaalis maanaam tey pétrole bi ñuy am ak gaz bi nii bu ñu demee ba fay ba rendre ñi nga xamante ne actionnaires yi ci nekkoon jox leen seen xaalis après nag lii di ñëw loolu après lu ñëw rek état moom moo ci ëpp comme li nga wax en anglais profit oil bu ñu ko mënee wax mooy profit en français. ok mooy profit bi maanaam mooy profit bi te foofu nag fa la affaire yi di neexee fa la affaire yi di neexee fa la affaire yi di ballee bu baax a baax donc su ma la déggee commencement bi du neex seet la togg ci seet beeg togg bi ci séddoo bi ci lay am mais état fu muy gën a amee mooy fu demee ba seet ba produire ba affaire bi di ball di génn. voilà fële dina am sax fële dina am parce que moom mooy ëppale dina am mais li nga xamante ni moom lay am ak nit ñi ni ñu koy yaakaaree parce que aussi dafa mel ni tey nga dem banque nga leb boo demee banque nga leb ñu la daan nga daan am salaire 1 million banque bi di jël 500 000 tey boo demee ba fay kër ga sa poste si lay gën a duun parce que 1 million yi nga xamante ni yow moom nga daan fayeeku loolu mooy nekk sa poste à chaque fois fii tamit noonu la dafa am koo xamante ni moo ñëw indi xaalisam dugal def recherche après kooku noonu pétrole bi nga xamante ni moo di génn pétrole boobu noonu si nga koy fay mais yow ci pétrole boobu tamit am nga ci part boo xamante ne tey bu ñu boolee lépp maanaam fisqué ak yëpp di nga dem ba di nga dugg loo xamante ni tey dina mot 54%. effectivement te li nga wax noonu parce que sànq maa ngi lay dégg sa biir kàddu nga wax ba wax Sangomar ba wax ñu Rufisque offshore nga ñëwaat ci loolu parce que Tëngéej dégg ne lu mu bon sama xalaat bu gàtt war na mën a bokk ci li nga xam ne tey jii nii bokk ci dëkk yi nga xam ne ñoo def exploitation parce que géej gi ñu am ci côté pétrole ak gaz tey jii Tëngéej yan avantage la am ci li nga xam ne moo di pétrole ak gaz exploitation boobu. surtout je dirais surtout pétrole bi parce que Tëngéej dafa gën a jege fi ñu naan Sangomar parce que Sangomar mu ngi nii tout juste en face xaw na sori nag parce que ñun bu ñuy wax géej peut-être dañuy gis ni li ñuy gis à l'horizon rek mais waa kay mais pêcheurs yi nga xamante ni ñoom ñooy dem si géej gi suñu papa pêcheurs yi xam nañ bu baax li nekk ci biir ñoom dañuy dem ba gis Sangomar mais duñ ci mën a àgg après loolu xam naa dinañ si ñëw mais tey Rufisque fi nga xamante ne tey moom la mën a profiter ci li nga xamante ne moom moo di pétrole bi mooy par rapport ak politique yi nga xamante ni moom lay teg parce que pétrole bi li nga xamante ne rente yi ciy am dafa nekk loo xamante ne tey du kenn moo koy utiliser dañ koy def partage comme ni ñuy def sel contribution économique locale bi dañuy nekk ay revenus yoo xamante ne dañ koy partage te revenus yi aussi buñ koy partager duñ ko caxatee parce que dañuy source génération yi nga xamante ni tey ñoom ñoo di ñëw donc tey Tëngéej fi nga xamante ne tey foofu la mën a gisee boppam ci li nga xamante ne mooy pétrole bi nga xamante ne am na fi te yenn yi nekk te pétrole bi yëpp nag nañ ko wax lépp offshore la nekk maanaam boo déggee offshore maanaam lu nekk ci biir géej pétrole bu nekkee ci biir géej donc tey fi ñu mën a profiter mooy ñu jéem a xool def ay politique avec sunu gouvernants yi ak ñi nga xamante ni ñoo fi nekk ñu teg li nga xamante ne tey mooy ay projets yoo xamante ne jeunes yi dinañ sentir seen bopp dans les métiers pétroliers et parapétroliers teg li nga xamante ni mooy infrastructure yoo xamante ni tey ñi nga xamante ni ñoo nekk offshore bu ñu génnee géej parce que tamit duñ fay yàgg wala bu ñu fa yàggee tamit bu ñu génnee du ñuy génnaat te fi ñuy jëm say hôtel de luxe nañuy doon du ñu nekk ci banlieue yi ñu jéem a xool nañu fi defee ay hôtel de luxe ay restaurant de luxe xool nu ñuy oowee bailleurs yi ba banques yi nekk fi ba nga xamante ni ñoom tey bu ñu génnee Sangomar fi ñuy jubal du ñu dem biir Dakar dañuy ñëw fi nga xamante ni moo leen gën a jege muy Dakar